Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi neen amul sikki sàkk ci ne moom aji woor ji bàkkaar bi muy def yàlla da koy jéggal njuumteem wa inna zanbahu maxfuur maanaam bàkkaar yam defoon bu mu def ci weeru koor bàkkaar mukk dara jaru ko li mu njëkk a wax dañu jëf ji muy jëf dañ koy ful. Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci li gën a feddali ko ci weeru koor mooy di def taraawix mooy li ñuy def ci jumaa yi di jàng kaamil bi di ci def ñaari isib ak nisif ñeneen ñi def ñaari isib ak mulk ak sajad ak mulk. Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci li gën a feddali ko ci weeru koor di naafile ci guddi gi boo xéwlu ba nopp nga taxaw naafile loolu moo gën dem dawi daw ba sa tànk yi metti daw ba daan daw ba xet gu la naqari nekk ci sa jëmm yi loolu fexe woon ba lépp doon ay jaamu yàlla moo ko gën kon bul dem naan da ngay dawe mbaa boog balaa boo mënta ñàkk bañ a dawe taxawal nga naafil gis nga boo taxawee wax allahu akbar nga nar a dawe taxaw jàng lu tolloog robo comme ni ñu koy defee wala soo ko mënewul nga jàng lu tolloog lixlaas téeméeri yoon wala ñeent fukki yoon wala junni yoon nga rukon bu diire siggi taxawaat sujjóot bu diire siggi wallahi looloo gën ci sa yaram entraînement dem di dawe ci wàllu dëgër rek da nga ko am li wàllu wér-gi-yaram dana mat kon waxuma ne li ngay def baaxut wala dama ne lii moo ko gën ci yow kon nag Sëriñ Tuubaa nee na lii moom maanaam wax jii ma wax nii am jàngat la man maa jàngat waaye Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci li gën a feddali ko liñ gën a bëgg ci jullit bi ci weeru koor mooy muy def salaatu tarawih mooy naafilay koor ci guddi gi bokk na ci li gën a rafet nag ci naafila googu nee na li ci gën a neex mooy def ko fukki raka ak ñaar yoo xam ne ginnaaw ba day am witru mooy fukk ak ñett 12 raka yoo xam ne soo dee ba noppi ci da nga ci tegal beneen raka mu doon 13 boobu mooy witru waaye nee na kémti layal noo ko mënee rek loo ci jàng nag baax waaye nee na képp ku mokkal alxuraan te amuloo ngànt jàngal la nga xam ne moo jàppande fi yow waaye na nga ko dugal ci bii lim Sëñ Tuubaa ne lim bii lim bu barkeel ndax fukk ak ñaar ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gane àddina fukk ak ñaar ci la yonente bi làqu ci fukk ak ñaari la dugg biir madinatul munawwara moo ne yàlla kilifa yi njëkk a tànn ci waa banoo Israël fukk ak ñaar leen bañ doxee ba sonn yi ndox moom leen bënn fukki bën la ak ñaar mii mi nekk ci faatixa it fukk la ak ñaar tubaab bi lépp lu muy dem def fukk ak ñaar la koy def moo tax ñaan douzaine ndax nee nañ loo koy def day barkeel maanaam li Sëñ Tuubaa ne lim bu barkeel bi moom rek laa jubloo boo jàngi alxuraan di nga gis isna xasara ba sonn weer yi fukki weer la ak ñaar kon fukk ak ñaar lim bu barkeel kon moo tax mu ne fexeel ba dugal ko ci lim boobu su koy nee na bu defee lim bi nag mën na jàng lu ko neex gannaaw bu noppee ci fukk ak ñaar yi lu mu mën a ci ay naafila ba keroog fajar gi fenk na ko def waaye bu ko neexee mu dem ba tëddi su la neexee nag nga ne man di bëgg naa lu ëpp lii rawante la ngay naafila ba fajar gi du la wàññi mu nee na mu jàng ci alxuraan muy jàng alxuraan guddi di ko jàng bëccëg Sëñ Tuubaa nee na weer koor dikkee bokk na ci li gën a fedd rek ngay jàng alxuraan guddi di ko jàng bëccëg xawma kan waaye ku bëgg a tudd Sëñ Tuubaa moom dund ko dëgg alxuraan moom doo ko desal ginnaaw moom amaa nag boo bëggee dund la la neex ak ca nam la neexee ak wax la la neex yow moom keneen nga moom keneen nag keneen rek lay tudd mën na tudd ku ko neex na mën na tuddoo ku ko neex waaye tuddoo ak tudd bokkuñ waaye Sëñ Tuubaa moom ku ko bëgg a dund dëgg dund saf mu saf ci yow sàpp ba ku la xool te xàmmee xam ko ci yow ku toog ak yow yëkk ci yow billaahi doo desal ginnaaw alxuraan doo ko desal ginnaaw mukk du say wax du say jëf donte ferloo ijlaax de
di nga jëm a fer ijji ngir bëgg koo bëgg sëñ Tuubaa dem jàngi alxuraan. kon loolu moo tax téeram boo jël rek loolu la ciy feeñ. kon yaakaar naa dénkaane bu gudd la man des na koo àggale ok kon des na ko àggale moom dénkaane bi dafa gudd lool waaye man des na ñëw taxawlu foofu ngeen jàpp ne loolu mooy ngëneel li nga xam ne Sëriñ Tuubaa def na ko ci koor te muy ak laabiire ñu ngi taxaw kon ak yéen ci képp koo xam ne woor nga ba ngoon jot Sëriñ Tuubaa ne bokk na ci li ñu rafetlu lool nga julli fukki rakkaa ak ñaar fukki rakkaa yooyee ak ñaar gannaaw ba nga teg ci witru kem noo ko ma ne bu la neexee nga dem ci barab yi ñu koy defee su la neexee soo ko mënalee sa bopp sa biir kër dara nekku ci mën nga ko def képp ku mokkal alxuraan te amuloo ngànt yi nga du ko defee noonu ci lim bu barkeel bii. fii nag dañuy def buñ jàngee faatiha ruba buñ jàng rek daal di rukon buñ jàngee ñaari ruba daal di muy nisf ñu daal di sëlmal ba keroog muy mat dana mat ñaari isib ak nisif waaw kon loolu ñu ngi lay ci ñaan sunu borom mais dara tawut ni ko sëñ bi diglee yàlla nañ ko ni manee te du ko defee noonu nee na lim bi daal nee na bokk na ci lim bi gën di ko defee noonu ku ko manee noonu ba keroog ku yàlla dimbali ginnaaw boo ko defee ba noppi sa yaram nga sawar ba tey nga man ko yóbbu ba fajar nee na nga def ko rek waaye booy jàngal xaan boo mënut a taxaw di gën naa fi rek nga toog di jàngal xaan loo man rek ci guddi yi ak ci bëccëg yi nee na aw yiw wudul jeex maanaam fa inna fiha xayran kasiran kon mën nañoo taxaw ci fa inna fiha xayran kasiran nee na loolu de aw yiw bu baree mi ngi ci biir ndax ci biir loolu yiw bu bare moom yàlla rek a xam nu mu doy kay ci ngay xëy dajeeg lu la jafe woon mu yomb la ci ngay xëy dajeeg ku la bañoon mu sopp la ci ngay xëy doon yóotu loo xam ne ay ata ngi ni nga di ko bëgg ñu may la xayran kasiran moom yàlla rek a xam nam toll jàppal ne mooy aw yiw bu baree rek waaye yiw bu bare moom fu ne noonu lay dikkee noonu lay ñëwee wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.